USA Bazar Shop, voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être, il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence, GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration, l'entretien de vos maisons, venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. billahi dañ lay teg ay problème yoo xam sax samay morom di jaar si géej gii nii gënuma leen nekk si situation yu baax te ñoom ñu ngi ñàkkante pour dem uti si luñ teralee seeni waajur mais dangay dem buñ sësa si miir man maa ngi door a xam lu tax nit di jël gaal di dem te situation yi nii dafa métti lépp ñu bëgg la ko teg lépp man maa ngi wax rek fàcce sama copain wala boobu ba tey da nga koy oo kii boo duggul si gaal yi tem situation bi mooy dund man wóor na ma ne dund mais sax bu dee si amul boo même bu nekkee si géej gi la nekk sax man dinaa dem wari juga ndox kii min ka ilayka la ñuy dund Oh, Ahmed. Négativité mi dox. Là, ça va. Cool ni. Cool. Waaye ngi am jàmm. Baay maa ngi si jàmm. Ahmed tey nii. Saa moom maa ngi si jàmm. Ah. Sànq ba mu woowee. lu jóge si man. Ah boo ko xamul non dootul dellu si waat. Noonu la. léegi nag. yow laay déglu. mais xam nga lu ma fi indi non. Si xam naa la fi. saa bi defar naa déjà samay bagage ba pare. Foo jëm. non damay dem France. Mën naa nekk. waaw mais temps amul yow laay déglu. yow kay lay xam nga jox ma fekk kii ma de. Quoi? 50 millions yi xanaa. 50 millions. Ahmed arrêtel. Fi 10 millions moo fi nekk. dégg nga ni ko. Ma ne 10 millions moo fi nekk. 10 millions loolu la ñu waxante woon. tu blagues ou bien. Dama laa ndur kuy foofu. Attends, ça commence à être sérieux là. Ahmed 10 millions moo fi nekk. Je touche pas à ça. Eh. Oh, tu m'écoutes d'abord, madame. On avait parlé de tout ça. Ah bon? Ouais. Impossible même. Tu m'écoutes? Li ma tegalee defal ma li ma war a defal dama la wax ne la da nga dégg ma ne la dañoo am lu ñu war a mën a séddoo ou pas. Déjà fu ma dil la maa la jox benn mission boo xam da nga ko war a gérer. Déjà tu as donné là-bas combien? Ah non. yow yaa may déglu. Tu as donné là-bas combien? 200 millions. 200 millions. Je te laisse avec les 150. Mais arrêtez. Bi may dem est-ce que xam nga ñan laa àndal ak lan laa ko jëlee. Attends, dafa am wala? Non amul loolu bu ko lijjanti. Donc y a quoi? 10 millions moo fi nekk. bu ma ko laal. yaa ngi may dégg. Je ne peux pas toucher à ça et je ne vais pas toucher à ça. yow dama dul dégg wala daanu nekk ci yow. 10 millions moo fi nekk. Prends ou à laisser. Impossible même. Sinon damay kalaat biir bi après nga perte nga effacé wu ci biir bi est-ce que dégg nga ma. moom la. Assieds-toi. noo ko jàppee. Assieds-toi d'abord. Il n'y a pas de 10 millions que je vais prendre ici. Minimum 15. Prends ou à laisser. yow Prends. dégloo ma bu dul déglu ma silence. tegaloo ma lu dul 200 millions. Dili may dil moo gën a
kalaate yooyu damay def ay milliards te coow bi ci kon wes bi du ma taxaw xoola 15 millions minimum dernière position 5 minutes laa la may boo jugul damay def. Je vais prendre les 15 millions là. Mais tu vas m'écouter. Très bien même. damay déglu dinaa jël 15 millions mais dinaa la won man lan laa capable. te nekkuma di la menacer. kan ne wax écoute-moi nekkuma di la menacer. non xaaral xam naa ni may dama lay wax loo xamante ne moom laay def 15 millions dinaa ko jël mais yow sa liggéey dina yàqu. nga boo xefee sa grand bi laa koy wax dil bi kalaate après ñu effacé la yow xam nga ma su ma la waxee war naa kaa def yow laa xaar ci oto bi 5 minutes boo ñëwul dem naa sama yoon te bu boobaa dina nekk ci yow elle va regretter. ay cool sama problème xam nga lan la laay ñëw sa kër ba reer yow pour yow man dama lekk nga bàyyi li ngay jël yow heure bu ma ñëwee sa kër dama lay fekk nga yéegal niveau bi tàppet doo ngay reer ok man du ma tàppet yow daa mel ni jëndkatu galaas nga dayoo apalaade coob yow mënoo bàyyi di jël ay risque di jël xaalis ne danga may sédd te boos du am du yëg quoi yow boy yow yaa gëm boos ragal ko mais du man aw ma ku may ragal ci àddina loolu lijjanti naa ko ba pare pour kàddu ay sédd ak yooyu boos xam na kuy man bu baax yow yaa war a jéem a xam man la kan man aw ma ku may ragal mais yow laay xalaat nga am problème ak boos kan la amal problème mais loolu féete na boor ñu ci leneen lijjanti naa ko bu yàgg yaa fi nekk di tiib di sëqu akku ko ñu nga ne damay changer oto c'est magnifique loolu daf may neex waaw bu ñëwee de l'argent li nga ma jox ni dama siy changer oto jënd naa oto teg ko fi ma ko war a teg te aussi damay investir de maa ngi leneen ak leneen lu ma la waxul ah bon à part de ça yow am booy bi dafa jël xaalis effectivement loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci booy bi joxaguma ko mais bu ma ko dee jox du ma ko jox somme bi yëpp dama ko bëgg a jox ko tuuti denc la ci des ok c'est bon lu tax ma laaj la loolu xam nga booy mën nañ am fiit mën nañ ñeme mais bon bu ñu téye xaalis ay dof la ñuy doon dañuy génn di ko manifester ci mbedd mi wala ci seen xarit yi comprendre te nag police Sénégal kaay ma wax la de buñ la xasee ba kepp dañuy xool li mu nekk sa gannaaw yépp la ñuy keppaale loolu mën naa ne mais booy bi man ma yaayam maa ko diriger li ma wax lay def somme bi tuuti laa koy jox li ci des ma jéem ko ci jëndal dëru xool leneen lu ma ci mais foog nga jox ko tuuti weccet bu muy téye si dama koy jox am lu muy laal quoi donc sama boy la sama doom la bi ma la xamee ba tey tey nga mës a waxi nit danga neex tey woo naa ko sax mu ci yoon bi di ñëw non woowaat ko parce que bon j'ai pas temps à perdre dafa am yeneen yu may dem doxi mën naa nekk allo yow laay xaar foo tollu baax may ñëw léegi mu agsi mais nag gëree la mais bul ko mas a jox lu dëgër mu koy téye loolu day demee boor wax naa ci ba pare ok war naa gërëm lan la ale mais nooy yow bi ok yow yaa ngi nekk di dóor say dóor terewul yaa ngi dund sa ay affaire si suuf lu ma yëgul yaa ngi nii mool ba kenn xamul la ngay nduroon mel ni tànga arrêté la yow da nga ñeme booy da ngay mbukkat nga naa ma ni booyee fi de waa xale yi ma bëgg kan la bëgg entrée oui
booy dañ ma bëgg de. Zik, comment va? ci loo ne yaa ngi def nii ñu génn tey quoi. yëgal bu yaa ngi civilisé nii laa bëgg lu ko xam ne yaa ko daa ko solu de tànki tubay mu xiif yi si man lay xool. Boy. oh hey Lala nga bëgg ne kii man na mel ni man. li ma lan ni lii pour yow la yaa ko moom man mooy lan la da nga ñàkk de ay fomp nii rek hey lii sa xaalis la yaa ko moom. yëpp est-ce que doo ma doon ni ma teg ko maa ko moom hey Ziggy Lala dara siiw nekkal fii booy. Zig lan la sama xel moo am fu mu dem rek doy na wala doy na daa ma tey lii kon loolu yàq na lii maa ko moom. moom xëttoon rek mooy man soxlaa ma weccet bi am. li mooy weccit yow loo ko jàppe gis nga xaalis ma la jox ni soo jógee fii demal ci Jili Cruise mu jaay la couleur dàll boo bëgg soo paree nga jënd ci ay yére lii weccet la rek dafa am lu ma la dencal après sax dinaa la jëndal 2 roues ma ciy dox say parcours man waaw Panthère yow est-ce que doo ma téel xaalis bi nga jox ma 50 000 rek ma téye ko 50 000 non yaa ko moom fan laa koy denc tee ko li weccet la rek bariwul yow man 2000 5000 li ma doon may si laa doon jënd ay kat ay tiset d'accord soo jógee fii te ku fa laa yoroon loolu dëgg la li weccet la rek du dara boo ko ëffee mu naaw soo jógee fii demal ci Jili mu jaay la ay dàll nga pare jënd ay yére demee dinaa la jëndal 2 roues nga ci dox say parcours dencal xaas bi te nga jub tem xaalis bëggul coow bëggul bruit ay ndëndax yooyu noonu dëggay ak wax ci bëri. waaw te booy dem na nga jël taxi dencal xaalis taxi man waaw taxi waaw man su ma jël taxi de waa jël ko tay naa la woo nga nekk ci taxi waaw yi kay xam naa dama koy ñoox rek foo koy ñoox yi ni si meesi messier yi si biir comme ay mes nga wataale ko ci xaalis bi. waaw ñu def noonu day dem foo dugal xaalis bi noonu foo dugal xaalis bi si meesi kay mu wala de waa doole yu bëri di dox si tànn bis buñ teewoon li lu raw li booy bi def dañ koy wéccet lañ ko jox rek muy tëb di dal di mais sama boy la nag mais boo ko joxoon pour mëni bi naa sa kër lay wàccee. nee na waroon naa ëpp li bandi la wala gën a doon bandi yow mbuqat nga yow waaw maa ngi ñëw yëkkati. wil ma seen waa kër danga delloo nga sama porte ok nice.